رب العالمين يقول في كتابه الكريم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب أحمده وهو المالك للحمد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم وأحثكم على طاعته أما بعد أيها المؤمنون الكرام عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه وأما المنجيات فالعدل في الغضب والرضا والقصد في الفقر والغنى وخشية الله في السر والعلانية وأما الكفارات فانتظار الصلاة بعد الصلاة وإصباغ الوضوء في السبرات ونقل الأقدام إلى الجماعات وأما الدرجات فإطعام الطعام وإفشاء السلام والصلاة بالليل والناس نياب لقد جمع هذا الحديث النبوي وصايا نافعة جدير بالمسلم أن يتأمله أن يتأملها ويتدبرها ويتهد للنجاة من تلك المهلكات والظفر بالثلاث المنجيات وأول هذه الأخلاق المهلكة شح مطاع والشح أيها المؤمنون هو شدة الحرص على الشيء والإحفاء في طلبه والاستقصاء في تحصيله جانت نيال نا يالا مي بوروم بي ندي في ميغي واخ سي تيريم بو تيد بي ني كيب كو خامن لا غاي ديف يان تاي ساكو باياك يالا الك الاخره يالا نينا دينا لا جوخ باي غوغا الك يوكل لا تي لو باري باري واي كيب كو خامن لي غاي ديف باياك ادينا كيسه nga ci sakku yalla neena dina am lu mu la ca jox fi ci adina waye ëlëk al-akhirah do fa am ak ciir ma ngi kay santete mom moy ki mom ak santete sédene amul ben bur bu nu wara jaamu deug ko dul mom yalla dika sédé sédel wétay ci ngurom bokku ak kenn tay sédé itim ne sunu sang muhammad ab jaamam la dib yonentam yalla sunu borom nu lay ñaan nga do li tera nga ki xewal do li mu ci ak barké ci sab jam ci sab yonente muhammad ak ñoñam ak sahaba mbole sen ma ngi len di denk yeen jam yalla yi mang kay denk kit sama bop ak ragal yalla mu magami te di len ñaax itim ci top ka ginnaw lolu yeen way gem yu tedde yi jele nañu ko ci abdullah ibn umar yalla ni yalla gërem len mo baay mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett jikko ngi ni yo xamni ku ko labbo mujj mujj mo lay sank mo lay alak mune waye ñett jikko ngi ni tim yo xamni ku ko lambo mo lay muccel tay ak alak mune itim ñett jëf ngi ni yo xamne ku koy def mu far say bakkar mune itim ñett jëf ngi ni yo xamne itim ku ko sax o mu mayla ay daraja ak ciir ci yalla mune amma ñett yi nga xamne nak moy ñett jikko yu yees yi nga xamne ku ko lambo mujj mujj mo lay sank mo lay alak neena fa shuhun mutaa moy jital sa bëgg rek top ko wa hawan muttaba ak top sa sagus bakken rek sa bëgg bakki bakken rek
wa ajabul mar'i bi nafsihi mun itim ak tim naw sa bop gis sa bop rek ci reuy ak yek sa bop mun amma ñett yi nga xamne nak moy yi nga xamne kuko saxo kuko lambo mo lay muccel tay ak ëlëk mun moy fal'adl fil ghadab war ridah mandu ci bo méré ak bo kontané deug gi nga xam ta dika wax ci bo kontané deug gogou soppé ko wul bo méré nga wax lu mel non al'adl fil ghadab war ridah mandu ci bo méré mandu ci bo kontané ñaarel ba mune wal qasd fil faqr wal ghina di yakhanal di sakkanal baña yakh ci bo ñaké ak bo omalé di def lu yam képp ci li nga xamné moy lañu wara def ñaarel bu mune wa khashyatullahi fi sirri wal alaniya ak di ragal yalla ci bo wété ak bo wétaliko yépp ci li neub ak lu feñ mune amma ñett yi nga xamné nak ñoy kafara manam ñoy raxas bakari borom moy fantizaru salati ba'da salah julli nga ba julli ga jeexna nga am itti ak pas pas di xaar yenen julli ga ci top mune ñaarel ba itim moy ci kafara moy isbaghul wudu'i fi sabarat matal sam japp jotal ko ba mu jot seuk raxas ci ri nga wara raxas yegg ca fa nga ca wara yegg yeb matal ka bu baakha baax ci jamono sedd surtout mune wa naqlul aqdam ila al jamaat ñettel bi ci yi nga xamne moy kafara bakari borom moy saxo di dox di dem julli ji jakk ja ak mbolo mune amma ñett yi nga xamne nak moy yitti ay daraja te yalla mune fa it'amu ta'am lelew ñam ngir yalla wa isha'u salam bari jam nuyo was salatu bil layli wan nas niyam agit di julli guddi fek na nit ñi ñu ngi nelaw bu ki julli di gis nga ne hadith nabawi bi dajale na ay denkane yu am jariñ yo xamne yalla na ci julit bi bu ko degge mu setantalat ko setat ko bu baakha baax ngir jariño ko gor gor lu ba ñett yi nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam lim fi ne moy jikko yu yesu ñaaw yo xamne ku ko lambo mu jëmo lay sank mu jëmo lay alak gor gor lu ba mucc ci jikko yoyu gor gor lu itim ba yenen jikko yu ñetti jikko yi nga xamne wax na ne kuko lambo mo lay muccel tay ak ëlëk gor gor lu ba lambo ñett yoyu amma nak bi jitu ci ñetti jikko yi nga xamne mom la wax ne kuko lambo boko bayiwul mo lay alak ba ci jitu moy shukhun muta moy jital sa bëgge top ko lepp lu mu doon rek la nga cey jital moy sa bëgge la nga cey wax la nga cey def nang cey taxaw yeb day wone ne yow sa bëgge rek nga jital mom mo lay womat nga top ko rek ak bëgge nak mbokki julit yi moy xër lol ci bëgg dara ak tim bokoy wut diko wut utin wu metti wo xamne budé loy ñaan la wala loy laaj la da ngay la jël wit kang kay laaj wala kang kay ñaan di insister ci façon bu metti bo xamanteni bu insupportable lay ak tim boy sakku dara bo bëgge dara diko sakku nga xamne lepp lo xamne moy moyen bu la koy jotale rek attan nga ka def mo xam bu bax la wala bu bon la sa yon nek ci bu ki julidi lolou moy beug gi nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam waxne ku ko jital top ko mulay omat xamal ne mujj mujj mo lay sank mo lay alak
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى بر الجواد الغفور. الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها الأحبة المسلمون، قلنا إن الشكر هو الاستقصاء في تحصيل الشيء وجشع النفس عليه، فهو يشمل البخل ولكنه أسوأ من البخل، لأن الشقيق يشق على ما في يديه فيحبسه وهو ما يفعله البخيل، ويشق على ما في أيدي الناس حتى يأخذه. وقد جاء ذم الشح وأهله في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، قال تعالى ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون، وقال عليه الصلاة والسلام شر ما في الرجل شح هالع وجبن خالع. إنما وصف النبي عليه السلام الشح بكونه شر ما في الإنسان من خلائقه، لأن الشح يحمل صاحبه على كل عزيمة ومنع حقوق الله كالزكاة، ويحول بينه وبين أداء ما يلزمه للناس من الديون ولأهله من النفقات، ويدعوه إلى السرق وأخذ الرشوة وغصب الناس أموالهم وخيانتهم فيما اتمنوه عليه وأشبه ذلك. قال عليه الصلاة والسلام محذرا إيانا من الشح: إياكم والشح، فإنه أهلك من كان قبلكم، أمرهم بالظلم فظلموا، وأمرهم بالقطيعة فقطعوا، وأمرهم بالفجور ففجروا. تنت جيب تنت نيال يالا تبارك وتعالى سنتناك تنت غبري غسل غبر كيل سيدنا أمون بن نبور بن ورا جام كودول موم يالا ويت نغور مبوك كين سيدنا محمد اب جام من ديب يونتم يالا نك يالا دولي ترانغا كي خيوال دولك موتيك بركه موكي ньоญو ماكي صحابام بولي سين غيناو لولي يين سوبي جوليت يي واخ نان لين ني ak bëgge moy top li nga bëgg diko wut jaral la moyen bu mu laaj rek nga jëfëndiko ko ngir jot ak fuqale lol ci bo bëgge dara lolou nak mbokk julit yi mok nay bokk nañ waye batay bëgge mo gëna bon nay ndax bëgg ci bopom dafa ëmbalé nay nax nay ki nga xamné dafa bëggé mom day xër lool ci limu jot limu yor limu mom da ci xër lool ba duko génné duko néga génné té loolu moy ki nay limuy def ki nay non lay def limu jota am da ci xër lool bëgg ko lool duko néga génné. Légi nak ki nga xamné mom dafa bëggé limu rawé ki nay moy né momitim limu joto am da ci xër lool ci téyé ko du ko néga génné wayé da cey bolé ci bëgg li ci loxoy nit ñi nga xamné bala am jam mbété mu jotté wala mu am ja koku moy ki bëggé té ñëw na ci alqur'an ngañuk bëggé ak ñi nga xamne ñom ñoko jikko ñew ne itim ci sunna sunnati bi sallallahu alayhi wa sallam. Yalla suñu borom bu mag bi wax ne man yu qashu nafsi fa ulaika humul muflihun, mu ne kep ko xamne gor gor lu nga ba xex ak sa bëgg ba ken ba fek sa bëgg ba ken ba du la yobbu ci la nga xamne mom la ku bëgge di def, neena ku def lolu de bokk nga ca way taxiya. Mu ñew itim ci hadith nabawi ali sallallahu alaihi wasallam wax ne sharru ma fi rajul, mu ne li yes li gëna bon ci jikko juy nekk ci nit moy shukhun hali bëgge go xamanteni da ngay taggok sa sogo wajubnun khali ak ragal
go xamne itim da ngay tagu ci sa bop manam ko xamne bu bëgge dara dootu ci andak sa gom waye bu ragale bu tite itim day tagu sa bop bo gisee nak yoonte bi alayhi salam melal ak bëgge ci ne moy li yes ci luy nek ci nit ci jikom moy ne ak bëgge day yobbe borom day xirtal borom ci lepp lo xamne lu bon la té day dakoy téré itim mu def lepp lo xamné waré fam la tambalé ko ci waré fi yalla yi lu melni zakat ki bëggé génné loko zakat lu jafé jafé lay doon té itim bëggé itim day dox digënté nit ki ak mu waccio li nga xamné moko war jëm ci nit ñi lu melni ay bor ku bëggé bu amélé nit bor du ko fay mukk te itim beugé day dox digënté nit ké lamu wara def ci njabotam lamu wara def ak wa kërëm budé man naka itim du ko def wala day jafé lol pour mu def ko beugé man na wo man na xirtal nit ki ci mu satcha man naka xirtal ci mu jël guerr ndaxit nga am salaire bu doy seuk bo xamanté bi ni war nga sé mëna dund ba wër dé nga jotat sa salaire waye nga attana di jël kër ci la nga xamné yang kay liggéey té lu ñu la cey fay salaire loolu mandar gak bëgg la mbokk julli di bëgg dina tax nit ki sif wala jël tek loxom ci alali nit ñi bëgg dina tax nit ki wor wuruj la nga xamné wolu nañ ko ba denk kak mbokk julli di bëgg dal mu ngi nonu lepp lu bon rek man naka diktal man naka xertal borom motax ko xamne da nga jital sa beugé top ko mulay digal ngay def do juk ci def lu bon ak lo xamne lulay sank la lulay alak lulay yakhal la motax ali sallallahu alaihi wasallam ngir artunu ci beugé gogou mu wax ci benen hadith mu ne iyyakum washukh ngal la moytu len nu ngeen man ak beugé mu ne ndax fa innahu ahlaka man kana qablakum mu ne beugé mo alak ñi len jitu won ci ay xet ci kaw suuf mu ne amarahum biz zulmi fazalamu bëggé len xertal ci togn ñu togn wa amarahum bil qati'ati faqata'u mu ne bëggé mo len digël ñu dog mbokk dog ko leeré dog digënté yaq digënté ñu def ka na len ko bëggé digël mu ne wa amarahum bil fujuri fa fajaru mo ne bëggé mo len digël lepp lu doon xéti bon ñu def ko nona len ko seen bëggé gogo digëlé motax ñu alku won te yonent bi mu ñuy artu ci ñu moy ci lepp lo xamna ñu yobbu alkandé la yalla nu yalla doole xit ci jamu ak top ko ragal yalla nu yalla doole muccel ci sheytane yalla nu yalla doole jamal ci suñu rewmi yalla nu yalla doole jamal julidi fu nu meena nek yalla nu yalla wessare jamu ci adina bi allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ism wa ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata minan nar allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizid dunya wa azabil akhirah amin ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallim mubarak ala iman mahdi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fakhsha'i wal munkari wal baghi ya'azukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamkumullahu aqim salat